حق البكاء على سادات الأموات درب الأرض عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات الأموات درب الأرض عليهم كالسماوات. kuy gëstu ak mat rek ngay gis kuy dégg ak mat rek ngay dégg kon ku xam loo xam li ñu xam ci Cheikh Moustapha ak mat rek lañ xam ci moom. Cheikh Moustapha wal Moustapha warisa al Xadim bi sirrihi wa bi hilmihi wa bi ilmihi doomoo di baay fustum bi kawni al Moustapha xad jaarakum xarsaarukum ma ahlihi ya ahla ngaay fusum bi kawnil Mustafa xarsaarukum ma ahlihi ya ahla ngaay. yàlla dogal ma bëgg ko lool bëggeel ko sore ko sopp lool te doyloo ko. nit ñi mënee su ta waxtaan ci moom te waxoo ko cosaanam la waral loola. Modou Moustapha bu ngeen fexee ba yóbbu ma Touba li ngeen bëgg lépp am ngeen ko wàcce ngeen maa ci des. ay daan day moo daa tax góor a jël ñaari tànkam dër ko ci suuf te su ma dëree sama benn tànk te ka ma daan far ma bu nguuru français gépp dajaloo woon bëgg koo yëngal duñ ca man dara te lii sama ñaari tànk nag laa ci dër. yii dox diggante nit ak nit ñu ne diggante bi rafet na yëpp dox na seen diggante. ndax wolof dana rafetale digganteem ak mbokkam tudde ko doom. bi ko sëñ bi wanee ginnaaw man dama koy jël def ko li ñuy wax badal ci naxaw. nañu waxee woon rek ne day mel ne ku sëpp ab puso ci géej la cay taq ko si ñëw ci ndox par rapport la cay des kenn xamul nu mu toll kon loo wax ci moom lu baax rek la ci des ko ëpp jégewu ko sax kon moo tax jafe wax ci moom jafe wax ci moom itam yomb ndax loo wax ci lu baax mi ngi ci moom. ndax Cheikh Ahmadou Moustapha mi ngi gane àdduna rek ci 1888 ci Darou Salaam. sëñ bee leen woo ab jataay ci ak nekkam xamal leen ni liggéey bi lépp mat na li ci des rek mooy Kaabatullahi ci Touba. Cheikh Moustapha moo fondement jumaa ji ba mu weesu xaaj mu dem ba ko ëllëg. yaa nuy teral yaa nuy yërëm dinu may. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul doon ki nga xam ne moo sos yoonu murit mu doonoon koo xam ne mission bi ko taxoon a ñëw mooy yeesal lislaam ak yëkkati ko naal bu rëy boobu taxoon na sunu borom tegoon ko nattu yu rëy jaarale ko ci tubaab yi fi nekkoon waaye loolu yépp nag teewul Sëriñ Tuuba sax ci di Abdullahi wa Xadimu Rasul mu tëraloon ay naal yu rëy ci lislaam ak ci yoonu murit yenn ya àgg na ci nekkam ci zaahir ba bi muy wuy ji boromam ci atum 1927 mu dem bàyyil ko fi ay donoom ke njëkk ca doonam yooyu nag di ab xalifaam mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha. kan mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha fan la ganee àdduna fan la askanoo nan la taxawoo sëriñ bi ci ak nekkam ci yan xalaat ak doxalin la yore woon yoonu murit ginnaaw bi ko sëriñ bi bàyyee ñan la àndaloon ci liggéey bu mag boobu ko sëriñ bi bàyyeel kañ la làqu ak fan la làqu. nit ñi mënee su ta waxtaan ci moom te waxoo ko cosaan la waral loola. ndax sañu war dadaa wax ne loola naqari ci nit dangaa xam ci bokkam waaye nit moom du nuru bokki jàmbur mukk koo gis ci adduna rek ay bokkam li nuru. ca bokk yooyee ca la ko tànnal waajur wu jigéen mu doon jàmbaar yoo xamante ne ni adduna mën naa roy ci moom ngir ay taxawaayam. soxna Aminta Lo moomu soxna xari maam moo yaayam xari maam it Aminta Yàlla ko jur Aminta Yàlla nag saa xewar faat ba ci bay baayam Aminta Yàlla moomu ak Amadou Yàlla ñoo bokk ndey baay waaw Aminta Yàlla nag moom la joxoon suñ kokki njëkk isa ji moo am fa Samba Aminta mi jur pend bi ndey sañoon mbakki gelaw la teg ci xari maam ñoo bokk ndey baay mu jur Aminta Lo ndey sañoon sax mu bokk koo xam ne nii làmb na maanaam mboolem xëy di baax yëpp ndax ci tënk rek ak leeral
Cheikh Modou Moustapha soxna Aminta Lo mi nga xamee ne mooy waajuram soxna Aminta Lo tafsir Maxtaar Binta Lo mooy waajuram tafsir Maxtaar Binta moomu it ku ñuy wax Binta Fall di waajuram Binta Fall moomu it ànd sekk xujja kumba mooy waajuram nga xam ne Cheikh Modou Moustapha ci wàllu ndeyam ñaari maam yëpp bokk. soxna Aminta Lo nag kër sëñ Mourou ma jàng Fallou la jëkk jaar am fa Ahmadou Mokhtar jàng ma def ta am di magi sëñ Modou Moussa moom lañ tuddee Ahmadou Mokhtar ñuy toog te yàlla jaaxalee loola it pend bu ña doon lijjanti loola ba xëy toppatoo ko yor ko sëñ Touba Darou Salaam ca la bokk moom Samba Gaddag bàyyi sëñ Mor Jandama bàyyi sëñ Matar sëñ Matar ma bàyyi sëñ Modou Moussa ñoo ko toppatoo ba andi ko Darou Salaam. al muridatu saadiqatu soxna Aminata Lo liggéeyal sëriñ bi ba mu gërëm ko doy na sëkk ci liggéeyam bu tedd bu sell ba ak ab cëram ci sëriñ bi ñaan gamu ñaan sëriñ bi ne ko may ma dem wuutu la nga àggale sab liggéey kon ku yàlla mën a fab wuutale ko sëriñ bi rek ak nu mu mën a demee rek am nga cër ci yàlla. waajuram bu tedd ba sacrifice ba mu defoon ba leen sëñ Cheikh Khadim dajalee moo ko soxna Awa Bousso ak soxna Aminata Lo ak moom te booba Cheikh Mouhamadou Fadal feeñ na Cheikh Mouhamadou Moustapha feeñ sëñ Baara feeñ day leen sëñ Tuubaa waxoon ci tënk rek lii dégg ngeen ko ba tàyyi waaye ci tënk rek moom da ca wax ne am na lu soxna Awa Bousso wax waaye moom dafa wax ne maay dem ndax yow Cheikh Khadim kenn xalaatu la da ngay liggéey te sa liggéey noppeegut. ndax Cheikh Amadou Moustapha mi ngi gane àdduna rek ci 1888 ci Darou Salaam ndax gane àddunaam dafa dëppoog sëriñ bi am lu rëy loo xam ne doon na ko wut di ko wër bu yàgg te dafa mel ne ak gane àdduna ci la yàlla defee taw feexi sëriñ bi mu gis barab boobee muy Tuubaa. ginnaaw gane àdduna ga ci bokk yu seetlu yoo xamante ne ni moom ca la bàyyi ko di njaboot goo xamante ni daf leen a tànn ndax kenn ku ne xam na sëriñ bi xam itam ni ko loolu ñore ba tax na lam doon wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu da koo dal ci ak njabootam ne xat ustufe min xiyaarin ma ata ahadun minhum bi ma yuxjirul axyaara wal uzama muy tànneef yoo xamante ni nii kenn koo ci mën a duut baaraam ci ngor wala diine ju manki ju am. bi mu tollee ci jàng Serigne Touba ko dalal jàng moo ko rakkam Cheikh Mahamadul Fadil ginnaaw bi Serigne Naam Abdourahmane Lo moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal mu jàng xam-xam ci ay baayam ku ci mel ne borom daaru demoon na it gànnaar ci jamono yi fi sëriñ bi nekkee jàngaat fa lu bari ci xam-xam yu wuute. ba nu ma tee daal kenn waxu na waaye sëñ bi yéen woo suba ak dibéer rek suba ak àllarba jubbu nu maa sëñ Modou Moussa sëñ Fall nu ñett loolu la sañu war a jimbi ko gi ci kër sëñ sooy bo ak suba lañ fa xëy suba teel ne damaa bëgg ngeen jublu ci li seenub liggéey yéen alxuraan laa leen defal mooy seenub liggéey da ngeen ko nangoo nee na nu xoolante ree ne ko waaw ma ne bu ngeen ko nangoo lu ngeen bëgg danaa leen ko defal tey jii ak bu ëllëgee. sëriñ bi moo ko dalal jàng fii ci kër sëñ Souhaïbou ñu tuddee ko Daaru Rahman mag ñi daan ko wooye Daaru Naar foofii la dale mook mbokkam mu baax ma Cheikh Mouhamad al Fadal ak sëñ Omar Galongal. ñetti alluwa yi xànjar la daal di yëkkati teg ci suñuy lupp àggaleen suuf nu àgg suuf moo ne noonu baa si miim nu waxee ko noonu ba muy yetti yoon mu ne bu leen ci xalaat dara bu leen ci tiit dara gaaw gee xam ak bañ gee fàtte nekkul ci yéen ci man la ne te danaa ko def ci yéen ñeen sëñ Tuubaa nu jàngal ban ci làmmiñu boppam ba sóoratu Yaasin loolu sëñ Tuubaa nu ko jàngal loolu di ko tàggat yow. sëriñ bi leen doon jàngalal boppam ba bi muy dem Mbàkke Bari
moo leen yor di leen saytu wax nañ ni sax ni bi ñuy dem àgg nañ ci sooratu Yaasin demee Mbàkke Bari ci Jolof nattu bi agsi mu war a génn mu dénk leen mbokkam ma di maam Cerno Birahim mu taxawu leen àggale seen àllu ba yar leen. ba muy bëgg a dem nag la woo maam Cerno ba ñëw mu ne ko Omar mi daal ma ko jox Abdourahmane gone yii nag daañu ko fekk damay ànd ak ñoom dem fii may bëgg a dem ci yéen ci weer képp laay fam loolu la waxee te loolu la Sëñ Fallu nekk lii nit ñaa ngi wax sax ci juróomi weer rek loolu la jóge wax waaye yéenti weer la ñoom ñaar lañ wax laa gëm man loolu laa dund Sëñ Fallu wax loolu ci lam mi ñoom sañoon wax na ko dafay mel ni rek ci fukki atam fekk na mu wattu alxuraan ba bind ko mbind nu sell. Sëñ Fallu daf daan wax ni ki ma joxe kum joxewul te joxul la kim ma joxoon xam naa ci alxuraan loo xamut loolu nag daf daan faral di wax ni itam ni suñ Baay Ceerno moo nu jàngal banni ar mu yar ni banni nër kon moo leen doon tarbiya moo leen doon jàngal di leen yar nu itam ni ko sëriñ bi yare woon rek noonu la doon yare. njàngum xam-xam it ci tënk rek mi ngi ko jàngee ci diggante maam Cerno ak sëñ Mor Jaara ba sëriñ bi ñëw ci géej gi dem gànnaar maam Cerno dem gànnaar yóbbaale ko man rek si meddi wisil la te booba gànnaar dañuy metti dégg naa ko ci mag mu wóor mu ne booba gànnaar naqare ne lool waaye sama soo bi gisee sëriñ bi rek la am cofeel gu rëy ci moom ba sàkku sax nga xam ne moo sàkku ci des fa. wax nañ ne itam bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na ñibbisi na te dem gànnaar dañ fa ànd ak maam Cerno da leen fa yóbbu am na ñu wax ne ba ñu fa nekkee ab diir ba war a ñibbisi te fekk na boobu sëriñ bi itam sàkku xam-xam rek moo taxoon ñu dem fa ndax sëriñ bi xam na ne barab booba barab la boo xam ne ay borom xam-xam dajane fa te ñëpp a ngi wal di ñëw ci moom ci borom xam-xam yooyu kon jataay booba suñu fa nekkee ku fa rot tey borom xam-xam rek danañ mën a jaxasoog moom ba la ñu soxlaa tàng ca xeeti xam-xam yu wuute ca jamono yooyu ñu mën ko tàng. moo tax boo demee ci Serigne Moussa Ka mi ngi wax ni Bàmba nga leen tarbiya fii Sarsara ak i jarraariya ni waa Lansara foofu ci gànnaar na fa mag ñi nekke woon rek noonu lañ fa nekke gànnaar itam doon dëkk bu jafe nekk ca jamono jooja ngir manqué ndox ga ngir tàngoor wa ak désert bi xiif bi fa nekk waaye teewut ñoom ñu nekk fa ak sëñ bi foofu ci gànnaar dañoo boole liggéey ak jàng ndax wax nañ ne am na fi ab tokkoor boo xamante ni nii sëriñ bi daf leen a waxoon ni leen ni dama bëgg ngeen di ci xëy di ci yëngutu ndax bëgguma ngeen ñëw fii ci gànnaar ci désert bi ak tumuranke gu metti gi ba ñibbi waat Sénégal yam ak ña ngeen fa bàyyi woon waaye mu defal leen ca lu kiimaane ni leen defal naa leen ci benn bis bu ngeen ci xëy dana mel ni ay bis ci yéen loolu ak jagle la. Sëñ Tuubaa boole leen fi ñeent fukki kaamil yoo xam ne da koy wañu muy ñeent fukki kaamil mu takk kaamil bi nag da koy yëkkati teg seen loxo sëñ Moodu Mustafaa sëñ Fallu sëñ Masamba sëñ Omar ne kaamil yi yéene seet nu ngeen koy bindee na ngeen tooloo la nag mu ngi ci bind ba àgg ngeen dund te timis bu ñu julee timis fu ñu selmane dikk leen wuyu ma bu ñu dikkee bar ci loxoy baraay la leen di jox boo ëllëgee mu ñëw mu jox leen bar ci loxoy peppum suuna boo ëllëgee mu ñëw mu jox leen bar ci loxoy zaakaane ne leen lu ko dàq de xëy na mën naa am waaye du ko gën de mën na am fii ba mag ñu leen ci fagul ëpp na mu xel ba ñeen fukki kamil yooyu àgget lam leen ci wax du waxee rajo foofu la ñuy tërbiyoo ba yàlla dogal ñi samp kër foofu lañ leen ko defal fa jàll 1909 ñu soog a ànd nag dikk njaareem 10 11 12 13
mu ne leen nag dikk leen wuti ay àll yu bañ a sori Tuubaa tey liggéey bu wér di jaamu yàlla yéen a gor yi ngeen fa nekkal tey ànd di siyaar si ñoo ko moom a ànd ñëw ci yéen Jolof ci yéen Jolof itam tërbiya ga lañ ci continuer ndax booba fekk na njàng ma fa tabaarakallaa la ci sëñ bi bëggoon suñu borom defal na ko ci ñu nekk foofa di liggéey ci li sëñ bi gën a bëgg muy bind alxuraan ak yeneen liggéey yoo xamante ne ni liggéey yu doole la benn boo xamante ni daañ ci ñiiblu wala nit ñi di ko def ñu toog di seetaan doobu amut sëñ Modou ci boppam wax na ni gori naa gayet takk naa ab néeg fetañ na bàyyi ca tool ya loolu lépp ay taxawaay la dem na ba bu nekkee ci biir taalibe yi doo ko xàmme ndax sëqal gi mu sëqal bopp bi njañ li ak col gi doo xàmme ni kii doomi sëriñ bi la wax nañu sax sëriñ bi woo na ko benn bis laaj ko ni ko waaw lii nga def loo ci jublu mu ne ko bëgg gën a niru ab taalibe mëni su ko woon a xàmmee ak taalibe yi ba mujjoon sax mu yor melaw taalibe wu ëpp ba bopp bi di sëq ba moo warloon ñam ñu koy tudde njañ ba sëriñ bi woo ko bis gis melawoo wii ne ko Mouhamadul Moustapha lii de am na ñu koy def waaye yow dafa am lu mën a tànnal mooy ngay jaamu yàlla ci sunna si yonent bi nga doon nituk sunna laa tànn ci yow. ku sa fondement dëgëre noonu sa base dëgëre noonu nga jaar fa nga war a jaar ci alxuraan ja xam-xam ba tarbiya ba tarqiya tasfiya ba ci sëriñ bi sëñ Daam Abdourahmane maam Thierno maam Mor Jaara ak gànnaar ga ci sëriñ Touba ndax moom xam nga dafa nga woon gànnaar sar daj fa lu doy waar ñu nga woon Ceyeen sonn fa lool bokk feeñu doon Daaru Salaam kon jaar na fi mu war a jaar fépp. Moustapha lam daa wax naan sama gémmiñ ci sëriñ bi mooy jur gi mu jur waaye day mel ni jur gi maanaam sëriñ bi doon koy jërëm it teewul li ko ñëpp di defal la ko defal kon day mel ni ak xeer la rek ak it waxi mubaalaxa nga xam ne day jotal rek waaye Cheikh Moustapha ak njureelam googu sëriñ bi jur yàqalu ko dara ci li mu ko war a liggéeyal. Sëñ Fallu nee na moo leen wax ne leen amut doom amutub jarbaat amut rakk nee na nag moom Sëñ Fallu bi mu ñëwee njaareem dafa bind askay jox Sëriñ Tuubaa muy bay di siiw yooyu waaye nag léeg-léeg ci lu bari loolu xam-xam nangu ko mooy ginnaaw ñoom la ko waxandoo ka bind ñëpp la jëlaleel engagement ndax sëñ bu mag bi muy tontu daf ne waaleykum salaam yasurrukum wa yanfaukum wala yadurrukum abada loolu ku ne dugg na ci biir noonu daal lañu ànde woon di bokk di bindandoo ay kaamil dëgg la nag jamono neexutoon bañ bokk fenn fu ñu nekkoon lépp waaye diggante yëpp taxutoon benn yoon umpante dox seen diggante. Gànnaar ak Jolof la ci nekk ay étape la yoo xam ne maanaam étape yi sëriñ bi jaar ci dundam nga xam ne bu ñu doon séddale ñi nekk ci ñi toppoon sëriñ bi ci ay murit dañuy wax ne ñi nekkoon Jolof wala ñi jiitu géej gi wala catégorie yooyu kon moom bi sëriñ bi nekk Mauritanie ma nga fa bi sëriñ bi nekk Jolof mi ngi fi bi muy ñëw njaareem mu ànd ak moom ñëw kon kooku tërbiye wu na sëriñ bi daan ko digal li muy digal taalibe yi di ko tere li muy tere taalibe yi noonu ko sëñ Abdou Lahad wax ne mboolem ko sëñ bi jur ñëw nga jaay njureel gi doonub taalibe mu di la digal li muy digal taalibe kon noonee ni la defoon. muy sëñ Moussa bu ko sëñ Tuubaa jurut woon it cër bu fi waaye di am dana ko am ndax da koo liggéey daa teel a dal ci tool bi te teel a dégg sëñ bi te amu fit am jom nangoo liggéey loolu may na ko lu bare bare ndax moom ci boppam da daan wax ni lépp lu fi waay liggéey ba Cheikh ba nga koy liggéey maag yow a ko ànd ma ëppalee la nag njureel gi loolu dana firndéw daal ni nañ dem ci curi ba mooy fañ daan yeew fas yi ñuy jox sëñ bi ni fas bu fa waay indi naa fu ko gën ñu nañ dem ci néeg ya néeg bu ko waay takkal naa ko néeg bu ko gën nañ dem ca sàq ya sàq mu fa waay indi naa fu mu ko ëpp nañ dem ca kaamil ya
kenn dàquma bind kenn gënumaa rafetle te kenn ëpp ma kamil yoo bind loola nag moo doon wan ni kon doon na liggéey ni nga xamante ni nii noonu la ñëpp doon liggéey njureel ga door caa dolli ko Cheikh Mouhamadul Moustapha mu doonoon taalibeb Serigne Touba boo xam ne ku ko gëmoon la lool jaayante woon ak moom jaayoon it ak njureelam jëndee ko taalibe mosula wuuteeg moom ci dara sëriñ bi it bàyyi woon ko xel lool joxoon ko cër lool ba ni mu doonee borom Touba keroog ba mu wutoo Xaadimu Rasuul ci yoon wi ci la dalal xel yu bari ngir na mu jëfe ci la ko sëriñ bi dénkoon mu fexe ba yóbbu sëriñ Touba ci dëkkam bi nga xam ne mooy li ko gënal ci kaw suuf te xat damul waaye loolu lépp nag wakkiirlu gu mu wakkiirlu ci yàlla ak wóolu gu mu amoon ci ne sëriñ Touba de bu digle mukk luñ dul def tax na ma am ci ndam lu rëy mu jiital ko ci baatin mu dol lu islaam huwal waarisu ginnaaw boo xamante ni nii sëriñ bi jóge na ci yéen Jolof jëm si njaareem itam dañoo ànd ak moom ñëw njaareem nekk fa ak ñoom laata loolu itam fekk na sëriñ bi waxoon maam Thierno ne ko na yóbbu njaboot ki Touba foofaay kër ga fa laa jëm si waaye bu seen kër yi taqaloo nañu dàndante loolu lépp itam doon ay taxawaay rek ak ay junj yoo xamante ne ni sëriñ bi jubluwaay ma ginnaaw boo xamante ne ni sëriñ bi ñëw na njaareem it ñoom it ñu ñëw fa nekk fa mu yabal leen Touba mu leen yabalee Touba ab diir sëñ bi ne dama bëgg ngeen génn dëkk ba wuti ay kër ca la lu soriwut dëkk ba sama jumaa joojee ma fay def bu paree ngeen di fa jóge di julli si sëñ Modou Moussa ne fa sëñ Fallou mii ni bëkk démb doon na doxantu ba àgg ci ak pël gu ñëwoon dindi waxtaan naa ak ñoom ba dogal nañ ko fa loole man ko noonu la defee man ko daal koy roy ko ci loolu yi itam bu leen soree te bu leen sori Touba tey liggéey ci jàmm kenn ku ci mu daal lay digal loolu ci ñoom ñëw sanc dëkk bi nga xam ne mooy Husnu Maab di tundoo di mook Cheikh Mahamadul Fadil ak Serigne Massamba ak sëñ ma Roqoy Bousso Serigne Massamba sanc Daaru Karim Serigne Fallu sanc Ndindi Serigne ma Roqoy Bousso sanc Daaru Xadim loolu lépp rek Serigne bi defu ko rek ngir joxoñ ko ngir won ko ne ko gannaaw bu ko wanee ne da ngaa war a dëkk Touba fu ma jege muy Touba dëkkub sëñ bee mu dëkkloo ko Husnu Maab waaye itam këram gi ci njaarim fi sëriñ bi nekkoon résidence surveillée bi ñu ko fa indee ci kër gu mag mu jox ko ndigal mu dëkk ci wetam. yooyu doon ay barab yoo xamante ne ni dañ fay liggéey di yot sëriñ bi di fa jaamu yàlla di fa tarbiye itam fere yi nga xamante ne ni ñoom lañ leen booleel ngir ñu war leen a taxaw loola di itam aw jàngalin woon war a fàttali ci yokk yoon wi ak doxal ko ndax ñoom bokk na ci yàkkali yoon wi dëkk yooyu ñuy sanc ak nit ñoo ñi nga xamante ni ñu ngi leen di taxaw bañ mën a jaamu yàlla mën a liggéey lu sàmm seen ngor sàmm seen diine ci lañuy dem di siyaare ji di liggéey li ñuy def ba sëñ Gaawaan mi toll nii mu toll xëy sañ ci dëkk bu ñuy wax Ñaaxeen genn wàll gépp jublu ci moom lu dul jeex moo sëñ Modou Moussa ba ñëw mën ko gërëm naa la maa ngi dimbale sëñ Bamba ci gërëm li mu la gërëm sëñ Touba sax kenn du ko dimbale ñun ñëpp lu ñu yor moo la ko jox waaye dama koy santewaat lii ci yow mii di sunu taw te mel na nga def jox naa la Ñaaxeen waaw. Cheikh Mouhamadul Moustapha wéyal nag sàncum dëkk yi loolu lépp indil ko ak xir rek ci liggéeyal sëñ Touba muy sànc ay dëkk lu mel ne Nayde lu mel ne Polle lu mel ne Jëmweli lu mel ne Touba Kayel yooyu yëpp ay dëkk la yoo xamante ni ci nekkuk sëriñ bi la ko sanc ba Xabaan yooyu yëpp ay dëkk la yoo xamante ni lépp lu mu fa mos a amee jox na ko sëriñ Touba mboolem ñoom fa àndaloon di liggéey itam amu ci benn ci liggéey boo xamante ni mooy na sëriñ bi. waaye sëriñ bi nee na sëriñ Touba bu demee ndikkee na ca Modou Moustapha amee lay la ci sëñ Amsatu Jaxate wax nee na
keroog ba nga xëy sëñ Modou sa ñëw na fii woolu ma dikk ma ne ma dama laa bëgg a yónni ci sëñ Tuubaa kat te nooy ànd ba mu dikkee na ko am na gan gu ñu naan Mouhamadou ma nga ca buntu ba di la nuyu tey siyaare tey feddali taalibe tey feddali yeesal pëstéefa ma ko lu teem mburu mii nag moo koy joxe nee na nag mu ngi sàkku ngërëmal sunu borom ci yow sëñ bi ne ko Mouhamadou nu mu sant mu ne ko foofu kat la yem ak man mu ne ko fu mu bàyyi ko mu ne ko non waaw de fu mu dugal bu daal mu daal mu sëñ bi ne ko baax na am surtout mu ne ko demal daalaalal ma ko fi barab sàngam demal wubbi ko yóbbu ko nee ma dem ne koy ma te ba ngay dem dafa ma ne am surtout man ko Mbàkke ma ne foofu yi ma la yónni boo demee ba ñëw boo ma fi jiitoo néeg ma fi moo la fi jiitoo néeg ma mooy lettre boobu mu bindoon tey wax ci biir naa ko jaaxaltu fii yaddil xaamili maa fii suuratil qadr ngir wor ma ji mu am diggam ak sëriñ bi ak nëbb gi mi nëbb li mu joxe moo tax mu ne ko def naa ci lim buy tolloog la ci suuratul qadr alfu jooje rek la ci jublu. mu ne dem nga ma ñëw ma ne waaw anam ma ne ko ma nga fa sotti mu ne ana mburu ma nga doon wax ma ne ko mi ngi nii ci ngisi si mu ne sotti ko ma ma ñu ko wax mu toll ma ñu ko mën a alfun la mu ne alfun mu ne waaw kay ñu am foofu xaj ma nga teg ca yàgg ma tey ndax yàlla la am sa dox xam nga dox ma ne ndax yàlla ko déedéet yàlla mu ne ko kii lay jox lii day diiru juróom-ñetti at yi ma am ci géej gi waxtu bu ne mu ñëw ko man ma bëggoon rek nga dimbali ma yan bi nga yan ma ko attan naa ko te yaa tax ca la gisee itam sëñ bi bindal ko ca suuf di ko wax yoolu addiya di ko ca wax la addiya di jariñ loola jëfi sëñ Moussa tax secret boobu génn noonu la nekkee ak sëriñ bi ba ci atum wam sa sin sëriñ bi daaj lu gaal teg ko ci pénc mi daal di wax ne wërsëg yi fii ñëw gannaaw at mi keneen la ñeel ku dul man loolu itam ab joxoñ la woon boo xam ne booba nit ñi xamuñu li sëriñ bi wax. sëriñ bi waxoon ko itam ni ko nag buñ demee ba tam xarit wi taxaw foo ne soxla naa la. dimanche fukki fan ak juróom-ñaar ca tam xarit wa ba mu xëyee ci suba yéen bu mag bi nga xam ne ci lay toog ak magi talibé yi nga xam ne ndekki li fa lañ koy indi. nee na fa la toog di waxtaan ak ñoom am yàgg mu ni tekk waxatul ak kenn ab diir ginnaaw bi mu jéggat piliyaan bi jóg dem ca tokkóor ba taxaw fa sëñ Mor jàndam bàyyi maam soxna Loo Jóob mi jur sëñ Mbàkke soxna Loo moo ko fekk foofa mu taxaw mais sëñ Moodu wax ni ko Mor mu ni ko Mbàkke mu ni ko man de damaa jaaxle mu ni ko waaw daa am lu wax ak man foofu yi ma toogoon te lépp lu moom mos a wax dëgg la nee na bu ma amee ñeen fukki at deetuma am kilifa te sëriñ baa ngi fi loolu daal jaaxal na ma sëñ Mor ni ko loolu de doy nag jaaxle nee na ñu ànd wëlbatiku del siwaat toog ci jataay bi kon sëriñ bi ni mu meloon ci xol yi ni mu meloon ci xel yi fi mu àggoon ci pas-pas yi mëntu na ñàkk a waajal nit ku amuk dal kuy jëfe am xelam ku am sago koo xam ne waxtu fi jógee li sëriñ bi bëgg ci nuñ ko war a taxawoo kooko daana am sago ak xam-xam ak diisoo gu mu mën a taxawoo sëriñ bi ci gën jaarafeti anam. sëñ Modou jóge foofa ñëw njaareem bi muy jóge ak si njaareem booba tisbaar weesu na te takkusaan jotagut bi ñëwee itam ci këru boppam googi la dal muy kër googu yi ci wetu gànnaaru kër sëñ Tuubaa gi foofu la dal mag ñi yëg ni ñëw na ñu commencé ñëw di ko nuyu ak di maslaa ak moom sëñ Maxtaar si la bëkk nekk ñëw na fa wax ko ni ko sëriñ bi moom mat naa nemmi ko ndax li mu def gëj na koo def fan yi dal kenn xamut ci moom dara. ci la toog nag ba gannaaw gee mu ànd ak sëriñ Maxtaar Silla ak sëriñ Mët Lamin Jóob Dagana ñëw nag ci kër gi kër gu mag gi. tàbbee ci biir kër ga laaj kees gi sëriñ bi ne ku yor doom ba ñu wax ko ni ko sëñ Cheikh Fatak moo ko yor mu woolu ko ñu ñëwee itam teggin yi ak yar gi ak taalibe bi tax na nanguut a jiitu sëñ Mët Lamin Jóob sëñ bi da ko mayoon ne ko may naa la fu ma ne nga fekk ma fa moo tax sëñ Modou ni sëñ Mët Lamin doxal sëñ Mët Lamin nuyoo
kenn fayu ko mu nuyoo kenn fayu ko mu nuyoo ñett yoon kenn fayu ko moom itam foofa la ci ab yam-yamam toll am na loo xamante ne ni dooma ko sañ ci waajuram moom it mu dellu gannaaw ni sëñ Modou kon bismillah. buntu dénk bi nga xam ne moo nekkoon ci kaas bi mu wàcce liggéey dafa tawoon ca talaata ja taw boobu nag moo tax buntu bi xaw a naw maanaam xam nga dénk bu fekkee ne dafa taw day xaw a forcé loolu moo forcé woon buntu bi ñu jàpp ne dañ ko tëj fekk ne tëjuwut bu ñu poussé la ñu gis ne buntu bi tëjuwut waaye taw bi moo taxoon mu xaw a forcé. bu ñu ñëwee daa xool sëriñ bi xam ne li yàlla waxoon def na ko. anna kaatiba sinunuuti laa yamuutu abadan wa anna almawta allazi kaana mutawajjihan ilayhi fi qawli taala kullu nafsin saa'iqatul mawti kullu nafsin saa'iqatul mawti. kii ba mu xool sëriñ bi teg ci wetam da koo jël jàng ko rek def ci posam loolu day mel ne kon yu bari bari ja. daal di delloo bunt bi daal di wax ci nettali sëñ Cheikh Fa Tàkko ne ndax sëriñ Basiroo ngi fi ndax sëriñ Basiroo ngi fi nee na ñu ne ko waaw daane génn de waaye mi ngi fi mu daal ne nañ ko wooyee ci lañ ko wooyee ak tàndax yu mi nga xam ne daa bokkoon ci ñi nga xam ne sëriñ bi daa wax ne na bokk ci ñi may toppatoo ci la ñu wooyee sëñ Basiru wooy tàndax yu sëriñ bi itam daal di ànd ak sëriñ Balla Coro daal di dem kër commandant ngir wax ko ko. dañ demee dañoo fekk commandant bi wàcc këram lañ ko fekk oto bi ñu duggoon sëñ Balla doon dawal ñoom ñaar rek ci nekk ñu demee wax ak commandant bi xamal ni ko sëñ bi daa génn àdduna léegi commandant bi faaw mu ñëw ndax ñoom itam fi ñu jaar ak sëñ bi mënuñoo gëm rek ñun leen génn àdduna ñu gëm ko ndax fi ñu jaar ak moom déerëb liñ ko téye te waxtu wu ci nekk faat bakkanam dong lañ bëggoon lu ne def nañ ko sottiwul mënuñoo gëm rek ñun leen génn àdduna ñu gëm ko. bi nga xamee ne ànd naa commandant bi ba ci buntu sow bi fa la sëriñ Modou taxaw wax sëñ Balla ne ko nañ ubbi buntu sow bi ñu ubbi buntu bi fa la commandant duggee ñëw ba fii sëriñ bi nekk sëñ Modou xamal ne ko sëriñ bi di def fee bàyyi ko te itam daa waxoon ne këram daa bëgg ñu yóbbu ko ci këram gi ci Touba. ginnaaw buñ constaté ba xam ni kii génn na àdduna ndax dañu certificat de décès bi ñu def ci lañ télégramme gouverneur général xamal ni ko sëñ bi néew na ndax commandant bi dañu ko danaa ko wax sama kilifa waaye la ma koy wax yaa ma koy wax mooy bëgg boo ëllëgee boo gisaatee sëñ bi ci yeneen situation mu man ni doomam ma ko wax ndax ñoom xamoon nañ ko te jàpp woon ni xëy na loola lu koy gaar la ndax fi ñu jaar ak moom. loolu la yónni sëñ Cheikh Fa Tàkko te moo ko nettali ci maanaam sëñ Balla Coro sëfoor bu mu amoon ñu di ko wax Dut Seen moom la benn oto bu ñuy wax Dalaay sëñ Balla Coro moom la sëñ Cheikh Fa Tàkko abbi. sëñ Basiru yónnee ñu wooy Mouhamadan Tandaxe yi moom ak Cheikh Xarija ak sëñ Mat Lamine Diop Dagana ñoo waajal sëñ bi wàccaayu mu mujj ñoom ñoo ko waajal. ñii ñoo indi sëriñ bi Touba. fekk it moo xamoon ne sëriñ bi li mu bëggoon rek mooy li ko dese ci ab liggéeyam te mënulu ko boppam mooy bu wàccee liggéey ñu indi ko Touba loola nag moo tax matuwaay yooyu mu jël yitte jëm ci def ba indi sëriñ bi Touba te xat demut. foofu rek mboolem mag ñi fi lañ xam ne matuk si Amadou Moustapha akum xelam akuk ñoram akuk dëgëram ndax ku tal ne sëriñ bi te boobu si Amadou Moustapha mi ngi ci ñeent fukki at dox ba yam ci rek xam ne kat li yàlla waxoon ci ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti ci liñ ci mën a xam rek maanaam gis nañ ko ci sëriñ bi foofu day mel ne ku mu doonoon rek ak jaxasoo war na ci yow waaye Cheikh Moussa mel ne dara xiwut mag mi ma ko wax ko xam gu leer la. waaye la ci yéeme mooy nam ko géré te boobu Cheikh Amadou Fall mi topp ci moom ci ati zahir ma nga Touba kilifa yi yaa fi nekkoon waaye transition boobu ni mu ko géré te bruit amul yëngu amul ba noppi demul Touba moom xam ngeen ko xamee ci histoire bi dafa désigné ku ne fekk na sëñ bi bind kayit mais moo appliqué di sëñ bi bind ne diw def nangam diw def nangam diw def nangam moom mu toog fa assuré intérim bi te dara xewagul nga xam waa kër gi yëpp yëguñu ne dara xew na ba ñu dem ci Touba bu yóbbu ko ba def ko ba dellu si ñu door a yëg lu xew. kon la ko sëriñ bi waxoon ne ko Modou Moustapha bu ngeen fexee ba yóbbu ma Touba
li ngeen bëgg lépp am ngeen ko wàcc ngeen maa ci des bu ngeen ko deful nag du ma wàññi dara waaye yéen lay wàññi kon nag moom lam digge woon ak sëriñ bi matal na ko def na ko. Sëñ Blaat daana wax ni mus naa laaj Sëñ Moussa ni ko keroog boobee nga jógee ñaaxeen ñëw fekk Sëñ Tuubaa ci melokaan woowu mu mel keroog laa bëgg nga wax ma noo def te bu ma tontu ci baatin nag am xel rek laa bëgg nga wax. Sëñ Moussa ni ko Abdou Lahad keroog pas-pas rek la laxasaayoo ni ko keroog li ma yor ci pas-pas ki jàpp ni moo raw ci yoon wi ak siwuma ci wax loolu pas-pas rek moo ko ci mën a génne ndax jëmm ju mel ni Sëñ Tuubaa ak ni mu feese jamono boo ñëwee gis ni suñ borom dikk naa ko dogalam loola lu ne mën naa xew. moo tax bi fi sëñ bu mag bi jógee adduna lëndam lool ñëpp jaaxle ci nu ñuy def ndax am na ñooñ dañ ne woon jant bu sëñ bu mag bi nekkatut defatuñ fa dara ñenn ñi ñaanoon nañ jiitu sëriñ bi man sañ ko tudd ay tur ñenn ñi it ñoom dañoo wax ne fu sëriñ bi yem fa la ñuy yem ndax seenu xër waaye bi sëñ bu mag bi ñëwee Touba bañ delluwaat njëriñam ba teg ci ay fan yu néew ci lañ xam ne sëriñ Touba doonul ko gannaawam di naax saay gannaaw sëñ Modou Moustapha mi ngi fi. وقلبك على سادات الأموات دب الأرض عليهم كالسماوات وقلبك على